Le choc de 2015. asalaamaaleykum Sénégal lu tolloog at a ngi nii ba doon jël dogal ne damay wàcc ci langue politique sama wàcc ci langue politique googu nga xam ne dañu yaakaar ne ñi cay yëngu rek lañ ko jagleel waruta bette am na lu ko waral am na lu ko lal am na lu ko ëmb te it am na fu mu jëm waaye dama bëgg a wax ne jóguma pour wut ku ma fal Frantz Fanon di bindkat bu mag bu sosoo ca Martinique dafa doon wax ne jamono dina toll foo xame ne ku nekk ak sa warugar yaa xam ndax dinga ko def walla doo ko def man sama wàllu bopp loolu mooy sama taxawaay tey ci sama réew Sénégal gi nga xame ne que ëllëgu politikam lëndëm na léegi nag pour man leer na duma bàyyi sama réew mi nga xam ne moom laa mës a gëm di yàqu walla muy suux duma ko mës a def te yaakaar naa ni sama digganteeg sama réew li ma sama réew defal li ma séq ak sama réew histoire dina ko mës a bind óor na ma incha allah man dinaa dox sama wàll su dee samay woy dafa mës di wax ci xale yi di wax ci ñu fàtte wax yoon tey dama cee yokk taxawu gën a taxaw askan wi moo tax ma indi diisoo ndax diisoo dafay indi li nga xamante ki moom moo doon tax ñuy jël dogal diisoog secteur bi nga xamante ni mooy secteuru koom-koom diisoo ak acteur politique yi diisoo surtout ak population loolu moo waral sama taxawaay tey ci jafe-jafe yi nga xamee ne que ñi ngi koy jànkonteel ak sunu ëllëg sama taxawaay pour réewu Sénégal ak askan wi mooy ma fexe jàpp ci ni ñu koy aaree wane fii ak feneen li mu yaakaar li mu bëgg ak li muy xaar sama engagement ci mbir moomu dina nekk engagement bu am solo boo xamee ni que sunu taxawaay kenn ci février 2012 du yaakaar yor réew mi def lu ko neex walla nga yor réew mi ne yaakaar ne que yow rekk yaay décider maa ngi waat ne que dina taxawaay bu mat sëkk duma ci dellu ginnaaw duma ci tiit ndax taxawaay yu mel ni xam nañu ne que dañ la attaqué commencé nañ ko sax waaye dañ koy muñ ndax fa ñu jëm moo tax maa ngi taxaw pour gunge sama réew mu tànn pour jëm ci développement aussi ak ci jàmm looloo tax ma indi sama mouvement tuddee ko fekkee ma ci boole sama mouvement doxalinam wuute na ak doxalinu parti politique yi nga xam ne que respecté nañ leen fekkee ma ci boole dafa am yoonu boppam moom mooy kanamu sénégalais yi fekkee ma ci boole dafa nekk aussi kuréel pénc boo xamee ni que démocratie moo fay dox ba nga xamee ni que góor ak jigéen candidat ak candidat wu élection 2012 yi mën nañ ci ñëw indi seen programme wan ko sénégalais yi loolu mooy sama taxawaay mooy taxawu réew mi comme ni ma réew mi taxawoo ba nga xamee ni que ñi nga xam ne dañoo bëgg a jiite dinañu mat sëkk dañu nekk nit ñoo xam ne que dinañu fonk li nga xam ne moom la ñu seq ñun réew mi te it kenn du ko gën a bëgg réewam magistrature suprême maanaam jiitu réew mi nga xam ne que moom la ñuy wut ci 2012 loolu mooy njëg bi Sénégal bu février 2012 dafa bëgg te it daf ko mérité fekkee ñu ci boole yàlla na jàmm yàgg